salaamaaleykum gars yi tey dañ ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag dañ leen di wax nu ñuy jouer match demi yi ak sa xarit jouer match ak sa xarit ak nu ñuy régler paramètre match demi yi bu baax a baax tout d'abord da nga dugg match dream team match voilà boo duggee dinañ la wareel 4 salles léegi da nga bës match demi troisième bi match demi nga bës boo ko bësee nga bës créer bu dee da ngay créer voilà bës créer léegi instant bi salle bi créer naa ko ba pare léegi boo créer nag ji nga am na numéro bu nekk ci kaw nii 02647775 da nga koy copier nga envoyé sa xarit léegi moom bu duggee day bës rechercher la salle pour mën a dugg ci salle bi léegi yow mi nekk ci salle bi nag pour nga régler affaire match bi neex match bi du yàgg tamit du gaaw match bu neex daal juste au milieu ñu ba réglage de match boo duggee réglage de match nga yokk temps bi def ko 8 minutes voilà nga dindi blessure yi def ci prolongation ak série bu dee da ngeen a match nul ci temps réglementaire léegi après nga yokk changement yi pour nga mën a am choix bu bëri léegi changement yi boo ko yokkee si ngay mën a nag débloquer sa match ak sa remplaçant yi yooyu noonu voilà nga yokk bu dee prolongation en cas da ngeen dem nga yokk changement léegi nag benn affaire bu astuce bu important loo xamante ne foog nga def ko c'est-à-dire fii nii forme yi foog nga def ko excellente boo bëggee match bu neex sa joueur yi di passe yuy jàll sa nga am benn lacune voilà léegi pare nañ léegi mën nga dugg jouer sa match léegi ñu leen di jaajëfal ci vidéo bi ngeen seetaan di leen ñaan tamit ngeen amoon ngeen like